salaamaaleykum Sénégal na ngeen def tey la dimanche ba fekkuma leen ngeen di waaj a tëdd fekkuma leen am ngeen 3 minutes ci seen temps di waxtaan am ngeen merci kaawu Ahmed Cissé man maa ngi doog a seetlu ne waxuma ci te kaa bi dem na bay waaj a xew te duma ci wax ay itam s'il vous plaît mënu leen ma woon a laaj wax ma wax ci walla asi bëggoon naa ci wax moom laa bëgg a waxtaane sax Ahmed Cissé def na erreur de walla asi def na erreur wax na yàgg naa def erreur mais erreur day doog nga nekk erreur bu pata man yàgg naa déglu ci ay discours am ay erreur de communication bien vrai que c'est quelqu'un koo xam ne si nekk ku mën a communiquer la ku am xam-xam la c'est vrai on dañ ko koy nangul quand même ah mais aujourd'hui moom il a fait l'erreur moom am na def na erreur bu mag donc message bi sax daanaka Ahmed Cissé tax koy jóg mais toute personne boo xam ne sax da ngay def comme moom li muy def di génn ci site internet yi di wax ci télé yi di def direct et tout ça quoi ñoom ñoo gën a tax sax ma def vidéo bi xam ngeen ne sama papa daf doon wax naan lii moo ko bëggee wax moo ko waxee ba suñu waa kër duñ xam ne man la c'est pas important sama papa daf doon wax naan wax su ëppee day mujj dana dem ba mu jàgg day soof wala mu dugal borom Ahmed ñaar yëpp ko dal walla Asim ñaar yëpp ko dal xamat ay waxam daa mujj soof xam nga lu tax parce que ay waxam dem na ñàkk na teg mujj na ñàkk teg gi am vulgarité boo xam ne képp ku bëgg lu baax mënoo koo déglu képp ku bëgg am kersa mënoo koo déglu ku am sutura mënoo koo dégg ku am ngor mënoo koo dégg ku bëgg lu baax mënoo koo dégg xale mënu koo déglu mag mënu koo déglu kon wax jooju mujj na soof bien vrai que dañu koy topp dañ koy gis muy passé ci réseaux sociaux yëpp ñu koy seetaan wala ñuy mais wax ji dafay mujj soof franchement pour dire vrai ay waxam nag finalement mujj nañ ko dugal mooy deuxième chose bi sama papa dañ wax ji ëpp na ba yàgg mujj koo dugal ndax boo gisee ne def na dérapé na ci wàllum diine wax ne yàlla suñu borom lim ci wax ci alxuraan le Saint Coran wax ji mu ci wax ba tax na tey ñëpp mere ko donc def na erreur bu nganda ma bëggoon nag sensibiliser pour toutes les personnes yi nga xam ne dañuy def ay plateau télé def ay direct dem di wax ci site internet yi que ne on sorti ci wàllu médias sociaux surtout ci médias sociaux yi dañ ko war a préparer. La communication, ça se prépare. On ne peut pas se réveiller un bonjour, on te tàllal un micro et tu dis des choses. Tu peux dire des choses yoo xam ne préparé wu ko. Moi, je vois que seule personne bi ma ci admirer muy def lu mel noonu c'est Siré Sy moom day préparer ay sorties moom te je pense que képp koo xam da ngay génn télé wala nga wax ci internet yi war nga ne serait-ce que au moins sax yow ne serait-ce que nga def recherche xam ban journaliste moo war a ñëw seet si la. pour nga xam yan genre question lay poser ak yan genre parce que journaliste il pousse les personnes au bout en fait di la pousse ba nga wax yenn affaire loolu la ñuy bëgg di insister ci yenn affaires yi donc ma gis ne ku nekk war na def le maximum de recherche pour xam ban journaliste ak yan genre question ngoon ko anticiper ba doo juum même bien vrai que ku dul juum amul mais booy juum sax mu mën a juum bu ngande bu pataa ma gis ne rek Cheikh Ahmed génn na jéggalu waaw génn na jéggalu ñun Sénégal ku ne xam ne notre capacité à pardonner ñun am nañ capacité à pardonner moi je vois que la seule chose bi mu warul woon def après c'est génnaat di charger waat les mêmes personnes ñi nga xam ne ci la bokkoon muy waa Jamra di dagg ay saaga ndey di wax ay wax yu ñàkk teggin di leen jiiñ ay góor jigéen ak yenn genre de choses yooyu noonu je vois que c'est très très déplacé de faire ça et c'est d'une lâcheté vraiment impardonnable parfois on peut faire des choses on peut demander pardon on peut te pardonner je suis sûr que même le jàllal suñu borom bu mu tooñ sax man je suis sûr que yàlla am na capacité à pardonner boo xam ne peut-être pardonné na ko baal na ko li mu def mais encore nga génnaat baalu ba nit ñi di décider ñii ñëpp am ñoo xam baal nañ la seen biir xol même bu fekkee génnuñu manifester ko wax ñu ko nga génnaat def ay saaga loolu dafa bokk ci li nga xam ne en fait nekkul lu respecté lu nekk bokku ci respect daal donc ñu ngi koy ñaawlu encore une fois di ñaawlu li nga njëkk a def di am aussi di ñaan suñu borom may ñu xol ñuy pardonner tout le temps mais aussi di ñaawluwaat génn yi ngay génnaat di saaga di charger waat des personnes comme ça donc c'est important le message est destiné pas à Ahmed mais à toute personne yoo xam ne si dañuy génn ci écran donc ñuy préparer waat suñu ay génn
surtout préparation. La communication, ça se prépare. Si on ne veut pas faire d'erreur de communication. C'était Borom Dieu bi. Merci.